daleen ak jàmm candidature Macky Sall ca mbootaayu xeet yi di ONU organisation des nations unies moo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandoo l'observateur xëy di faram-fàcce procédure soutien bu union africaine la cay dëgg ak la ca amul te nu koy wax ba ci nguuruk Sénégal gi ni kenn boolewu ko ca moo tax mu téye loxoom Les Échos ne candidature Macky Sall ngir nekk secrétaire général organisation des nations unies xar na déndu Afrique junniy morceau fanweer ak juróom-ñaari réew ñoo ni ànd nañ ci biléb candidature fukk ak ñett ne àndunu ca amit juróom-benn yoo xam ne dañ ni faaw ñu xoolaat mbir mi réewum Sénégal moom ne ñoom du ñu gàddu candidature boo xam ne kenn boolewu leen ca nañu ko tënkee Abdou Mbow jege lool Macky Sall ci biir yéenekaay bi ne tey jii la candidature Macky Sall gën a dëgër te itam dina jàll Tahirou Sarr ne waroo gu jéggi dayoo ci ko doxalin moom la nguur gi fi nekk def ci milem mbir Pape Djibril Fall jàpp ne lépp njiit yuy taf yëngal ñoo ko waral Sud du Quotidien ne Dakar nee nañ jàppale wuñu Macky Sall ca ONU lii waral ba Union africaine dellu gannaaw ngir gën koo saytu Vox Populi ne nguurug Sénégal dafa bind Union africaine bataaxal ne kaccet leen ci bileb candidature fekk booba am na fukki réew ak ñett yoo xam ne nee nañ jàppale wuñu Macky Sall am itam fanweer ak juróom-benn yoo xam ni ñoom nee nañ dañ koy jàppale juróomi réew nag yoo xam ne ñoom dañ ni dañuy toog xoolaat mi la mbir enquête yéen kaay ne manœuvre yu doy waar moo am ci candidature Macky Sall ca ONU Dakar Times ne unité africaine moom bu mu jëmati kaw ci wax képp lay am journal L'Info ne xaajaloo googee bokk na ci li lor candidature Macky Sall ba Union africaine mënu koo ŋàbb Le Quotidien ne lii lépp nag terewul ba Macky Sall taxaw fa mu taxawoon ne dafay wéy di nekk candidat naam ne Sénégal jàppalewu ko L'As Quotidien di leeral féewaloo gi am ci déndu Afrique te biléb candidature mujjee ni ko fàng ci penc mi su aane nekkit mbetteel mu rëy ci Macky Sall Walf Quotidien liy dëgg moo di ne yenn ci réewu Afrique yi dañoo bàyyi seen doom nguurug Sénégal mere ca réewum Burundi gi ngàbb candidature Macky Sall ba noppi beddi ko ci mbir mi Nigéria ñoom principe ak procédure la ñu wax ñu bari ñu fari ci kujje gi ne lii nag mooy diplomatie bu amul ambition Tribune yéenekaay ne ci gàttal Union africaine dañoo bëggoon réewu Afrique yépp dajaloo jàppale candidature Macky Sall ca ONU waaye Sénégal moo ni jàppalewu ko ak yeneen fukki réew ak ñett waaye lii lépp terewul Macky Sall day wéy di nekk candidat Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne doxaliinuk Sénégal gi ca kanam lañ koy réccu dina fekk jëfu wees L'Observateur ne faatuk tiktokeuse bi la di Khadija Sow procureur bu Pikine Guédiawaye di Saalu Diko tegaan na lépp ci taabal ji ne jëkkëri ndaw si nañ ko toppee faat bakkan boole ci jàppale gorom bu góor ak gorom bu jigéen góor ak góor yiy seq ñoo ngi tas réewum Sénégal Libération yéenekaay ne bi la yoon dik di division des investigations criminelles moo ci daane réseau boo xam ne ay góor ñoo cay jaay seen bopp te lépp moo ngi tàmbalee ci benn paap bu seetlu ci ginnaaw korite gi doomam bu góor bu tàmbalee def yëfi jigéen ci la jëlee téléphone am waaye lam ca gis na la ko yàlla nëpp ci la jàppee loxom ba yóbbu ko ca police bu ndaamaatu laataa ñu koy andi fii ci Dakar yéenekaay bi ne enquête bi nag la mu feeñal moo di ne réseau bu yaatu la ñu gis ca téléphone ya itam ay vidéo yoo xam ne fekk nañ ca sax sex tape bu Zal Mbaye fi mu toll nag dik jàpp nañ ci fukk ak juróomi nit boole ci di wër ñeneen ñu ca bokk li réew mépp bokk di équipe nationale bu Sénégal tey jii lay laaleeg Pérou ca stade bu France record yéenekaay ne stade ba fees na ba noppi waaye Iliman Ndiaye du bokk ñibbi na cëb clubam ndax dafa ameb gaañu-gaañu L'Observateur ne boobu la jongante Youssou Ndour ak Super Étoile ñoo koy animé